mooy nun day wax dëgg yàlla lan jàppoon moo di Cheikh Ahmad Bamba moomee nu xam tam bind tasawudu sixaar bind tasawudu shubbaan bind masaalikul jinaan bind munawwiru sudur lan xam ca mooma Cheikh Ahmad Bamba day mooy ci alxuraan ak sunna la nekkoon. ma jàdd julli di génn am ku ma dajeel koo xam ne xam na ma bu yàgg mu nuyu ma ne yow kon da ngay julli fii ci jàkka ji ne ko waaw loolu lu ci nekk mu ne man de bàyyi na àdduna man de li ma doon dégg bokkut ak li ma gis. ma ne ko waaw loola nga dégg waaye lii nga gis. kon mbokk yi dañuy teewlu audio yi nga xamante ni ñenn ci taalibe yi Ahmed Lo yi ak Ibrahima Khalil Lo ñoo ko bokk di ko yëkkati di ko jëme ci ñun ñi nga xam ne ñoo jàppe suñu bopp waa ahlu tasawuf ñoom nag jàppewul ñu ay julit ay yéefar la ñu jàppe te ñoom dañoo jàpp ni yéefar yi ñoom ñoo ñu gën. ma njort ni ne nag lii police war na cee def ay liggéey yu bari ndax lii mën naa taal am réew te ñoom seeni pexe bokk na ca mooy suñ amoon doole ñoom daan fexe ba jumaay Tuubaa ji ñu màbbu ko ndax ñoom seeni wax mooy ñoom ñun yoruñu jumaa dañoo jàpp ne ñoom ñun ay armeel la ñu yor waliyaasu billah allahu akbar. Ahmed Lo yaa bon lii nga jàngal say taalibe gëmloo nga leen ni ñun daal bokkuñu ci diine lislaam kon ñu teelu say audio. naam nga xam ni xam-xamam bi maana kenn umpalewu ko ndax monde bi moo ko seedeel nit ki nekk gi mu nekk xam taxul du firiwul ni day mucc du def xata déedéet waaw firiwul day def erreur day juum waaw mais lu mu gën a rafetee rek comme ñun ay ndongo daara lañu waaw comme ñun ay ndongo bu fekkee ay ndongo lañu kay waaw maanaam bu fekkee nag ay borom xam-xam lañu comme ñoom nag comme moom nag même bu ñu nekkoon ay borom xam comme moom sax dama jàpp ni li gën a rafet mooy ñu mobiliser wu toog ak moom waxtaan ak moom ni ko cheikh bi yow de yaa ñu jàngal waaw dafa am li nga def am li nga wax mu xaw contradictoire léegi ñu bëggoon am ci ay leeral bu ko defee boobaa bu la leeralee boobaa daa nga xam dëgg ndax da nga ko war a tas wala waroo ko tas boobaa la ci la gën a neex tas wala bu fekkee li ñuy nëbb la ñu bañ ko wax waaw boobaa daal ci la gën a leer sax waaw ci ngay gën a boobaa ci ngay gën a am sawarte boobaa tas ko bu fekkee dafa aajo tas wala téye ko bu fekkee dafa aajo téye nëbb ko waaw dama jàpp loolu laa jàpp daal sama gis-gis incha allah. aywa naam Abu Amir macha allah. te ñoom ñëpp la duñ ay Sénégalais de. waa wax ji nga wax ni wax ju wax nii tamit foog mu leer askan loolu moo tax mu julee foofu noonu. duñ ko bàyyi noonu mu yomb loolu moom incha allah moom bëgg naa ni laaj bi mu dégg ko si noppam mu leeral ñu ndax bu dee moom boppam lay protéger wala diine yàlla moo xam ne den si xam dëgg ak sunna bu mu wax tamit ku mu wax noonu ne si la nekkoon tamit loolu dafa war a leer bu dee li muy wax dëgg la lu tax du jàngale ay téeram si ay jàkkam nga yooyu tamit dafa war a leer képp ku ko topp tamit nga laaj ko lan moo tax. bii nag taalibe bi lem laaj dëgg la. Ahmed Lo yow yaa ni Serigne Touba ci sunna la newoon sa taalibe bi nee na la yow yaa ni ci sunna la newoon lan moo tax yow doo jàngale ay téeréem ci sa jàkk ak sa juma sa taalibe bi de lim laaj dëgg la wax dëgg yàlla kon naafeq di ngeen àndal. téeréem kooku noonu mu wax sunna la nekk te ñun ñëpp koo xam ne nekk na ci sunna dañuy gëstu say téere di si jëriñu di si jàngale ñeme taxaw fu ne di ko jàngale téere Ibnu Qayyim Ibnu Taymiya ba ñu fi mujjee jógee Usaymin ñoom ñëpp seen téere sañ ngaa taxaw di ko jàngale mais moom lu mu wax ni est-ce que sañ na ko def jël ay téeram ay xasaay dem di ko fiiral nit ñi est-ce que loolu sañ na ko bu dee moom moo wax ni kii si sunna la nekk kon loolu ay questions yi noonu foog mu. jërëjëf mbokk mi li nga laaj am na solo laaj leen ko seen sëriñ bi nag. lii nag nga xamante ni moom la docteur Lo def ba tax ñuy wax ni comme lim seede si sëñ Touba ni sunu maam Serigne Touba radiyallahu anhu ni nutu sunna la woon
ak tamit jàkka jooju mu wax def saa julli wahabi yu baree bari la metti bu mettiwul ñëppit bari danañu metti ndax man lo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu barakallahu fiikum minhajul ixwan wa sururiya fii la Ahmad Lo fii la docteur ne moom dafa romb jumaa ji Tuuba fekkee waxtu egg jot na mu dem julli ci jumaa ji te jumaa bi xam ngeen ne xabru bi mu ngi ci mimbar bi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laana allahu alyahud wannasara ittaxadu qubura anbiyahi masajida ala fala tattaxidu qubura masajida yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alyahud ak annasara yàlla robbu na leen ndax seen yonente wala nit ku baax so génne àdduna ñu suul ko ba pare def fa juma moom yonente bi ne tere nañ loolu ñun jullit yi tere nañ loolu bu ñu julli si juma boo xam ne am na bàmmel barakallahu fiikum lii day wone caaxaan bi moo tax nag dégg ñor waaye parparloo baaxul si diine kaayina man kaana ku wax loo xam ne dafa juyoo alquran ak sunna ñëw tagg ahlul bidaa ne ñi nga xam ne dañoo ne kataballahu tabaraka taala anna baytallahi haram ta fawul malaakati ila tuuba bayt bu bon boobu ak indi fi pas-pas ku dul jullit woor mun naa nekk jullit nit taxaw ne kooku ahlu sunna la bokk loolu njumte bu rëy la jondu jumte tayeef la sax barakallahu fi dégg nga li mu indi na xasi def sëñ Tuubaa teg ci lu ñaaw ak ñoom niñ ko firee rek ni mu leen neexee waaye yàlla baax na. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aywa Sunna TV xayaakumullah macha allah mbokk mi dugal fi audio bi ak vidéo bi macha allah jamil lu mu def li fi lu mu wax li fi lu wér la bi maanaam julli ci jumaa ju am xabr loolu moom la shakk ni loolu baaxut suñu yonent bi sallam tere na ko wala sax alquran ci boppam tere na lu mel noonu kon nag dafa am benn laabi biir bu ndaw mais def foofu maanaam ñuy teey ci borom xam-xam bu defee erreur ñu bañ di ko gaaw wesaare di ko gaaw tas waaw bi maana seen daare bi tas na booy bi maana benn mujrim moo defoon wala benn kii bokkul ak borom xam-xam mu def ko waaw kon nag loolu dama jàpp ni ak borom xam-xam ak docteur Lo fu mu toll tey ci daawar ci sunna ci biir Sénégal nga xamante ni tey mën nga wax ni tey wallahi daawam maanaam jàppale nañu bëri maanaam boo koy déglu doo ci déggee ci moom lu dul xamal nit ñi tawxiid xamal nit ñi sunna waaw kon loolu ñu bëri xamee nañu tawxiid ci moom xamee nañu sunna ci moom lu bëri sax ci biir Sénégal waaw kon nag borom xam-xam bu toll nga xam ne xam-xamam bi daanu na jël. waaleykum wa rahmatullah xayaakum allah wa bayaakum masha allah ñu ngi mbokk yëpp di la ñaanal ba sant taala jàmm ak tawfiq léegi li ngeen def am na solo lool yàlla na ko borom sant taala def fi mizaani xasanaatikum mbokk bi Ibrahima wax na lu dëgg bu wér péng nga wax képp ku bàyyi alquran ak sunna te xambut da ngay réer waaw say wax yëpp ay tanaaku daan moo si am ñii fan la ñu nekkee ñu topp quran ak sunna waaw loolu doy na waar trop ñii bu fekkee si quran ak sunna la nekkoon kay lan mooy quran ak sunna idan waaw même ñi nga xam ne awaam lañ xamuñu dara wax ji jaaxal na leen trop waaw mu wane ne tey dañoo nekk ci zaman boo xam ne nii ñu jàppee borom xam war a leeral quran ak sunna war a leeral tawhid war see woote war a leeral nit ñi bidaa daal di koy wattandikuloo nit ñi waaw lool doy na waar képp ku dellu si salaf. non man sëñ Tuubaa laa bëgg waxuma leen naag di jàng. sëñ Tuubaa laa bëgg ndax sëñ Tuubaa ni muy def moo doy waar maanaam ñoom sëñ Tuubaa ci boobu moo doy waar rek dama xam ne rek sëñ Tuubaa doy na waar daal. jàng seen téere yi nga xam ne lu si nekk ci ay sumum poson moo si nekk poison. déggal amul benn njëriñ daanaka salaf dañ ko doon wattandiku loo seeni nit waaw te lii moom yàq na lu bëree bëri ahlul bidaa mu tasawifuuna yi sax ñu ngi siy wax waaw ñu ngi siy wax ay wax yu doy waar benn ñenn si ñoom kontaan nañ ci wax ji mu wax ne kii si alquran ak sunna la nekkoon waaw léegi nag nañu jël seen téere yi nañ ko jàngale ñu leeral ñu ndax ñoo ci alquran ak sunna lañ nekkoon. yéen kay di na leen yàlla dimbali
Ibrahima Khalil Lo mi leen wax Masaalikul Jinaan boobu yéen yër leen Masaalik yër leen mbindum sëñ Tuubaa bi léegi ngeen xam ci àddina léegi ngeen xam. waaw nañ dem tamit nekk li ñuy nekkoon te naa ko daal am na si ñoo xam ñoom ñoo doon dajji lii tey ñoo dem ñu daal di toog foofu mu wax ji nii mooy léegi mu daaxana la rek ñoom seen biir moom mu daaxana moom seen biir amul dénkante dëgg amul dara amul nasihante déedéet loolu amul ci salafiya salafiya moom te naasu dafa am seen biir képp ku def lu juyo Quraan ak sunna dañ koy radd borom xam-xam yi dañ koy radd waaw taxte ñoom dëgg moo leen yitteel du ay nit ak taassub ñu bari ci ñoom toppi ni gumba la yow doo xool kii li muy wax ndax dëppoog na alquran ak sunna déedéet mais xawaala yal nañ ci borom subhanahu wa ta'ala muccal ñëpp a xam ne ba jàkka ju am xabru ku fa julli sa julli wérul waaw te ñi ñoo gën a noonoo tey fii nii di woote ci shirk waaw di wax ay kalima yu doy waar yoo xam ne nii ñëpp ñu ngi koy dégg waaw ñi buñ nekkee sunna mbir bi doy na waa trop waaw kuy talbis nag yàlla dina feeñal say mbir waaw dina feeñal say mbir waaw dafa wàcc yoon bi allahum saan la ba sa taala dëppale ñu yombalal ñu gis njub wërsëgal ñu daal di koy topp wan ñu baatil neen ak caaxaan wërsëgal ñu mën koo bàyyi lii dafa war a tajur dafa war a jàng xool ñu muy jàngee ñan lay jëlee xam-xam comme ibnu sirin waxoon rek inna hadha al ilma diinu booy nag dimbali leen ñu yéen a doon daanu keroog Ibrahima docteur Khalil Lo takbir yéen a ko doon tagg di borom xam-xam la acca nun anzuru amman ta'khuduna diinakum waaw nekk lii diine la nit ki dafa war a xool bu baax fu mu jëlee diineem diine nekkul ku la neex rek nga jëlee ci moom diine docteur taxul nga xam diine waaw mën ngaa jàng am doctorat fekk yoo xamoo dara ci diine te fekk moom ajowul si ay doctorat yàlla moo koy may ko neex kon baax nit ki mën naa jàng ba ne pour daal di réer maire bin tafay nekk ay dakaatira dëkk localité dañoo bàyyi yoon bi kenn leen topp gaa yi na man kaana nit ki waaw bismillah wa salaatu wa salaam ala seen audio yi nag bari na de wa sahbihi man la Ibrahima Khalil Lo subhanahu wa ta'ala julli si enta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam dëkk nga buloo localité wa rahmatullah waaw mbokk mi dugal vidéo mi dugal ni la chaque Ahmed Lo moom xam ne leer na ko dañ ne julli si jàkk yoo xam dina am ay bàmmeel dem leen seen dëkk te ba ay Sénégal di ngeen ay sénégalais xam nañ leen si julli bi day nekk neen te yonent bi saam daf ko tere ay hadis yu bari di ko tere pour ñu julli si jàkk yoo xam day fa am ay bàmmeel atte yooyu xam na ko leer na ko dañ imma topp bànneew bakkan leer il faut ñu xam loolu mbokk il faut ñu mbokk yi xam ne Ahmed Lo mi nekk si lu leer nekku ci lu leer mosuma ahlu sunna wal jamaa dañuy taroon si ahlul bidaa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu barakallahu fiikum minhajul ixwaan wa sururiya fii la Ahmed Lo fii la docteur ne moom dafa romb jumaa ji Tuuba fekkee waxtu egg jot na mu dem julli ci jumaa ji te jumaa bi xam ngeen ne jërë ngeen jëf taalibey Ahmed Lo yi waa looyeen yi macha allah yéen a ngi soog a xam àddina képp ku naan la rek bàyyil sa kilifa dalaa bëgg a def yow maanaam nga doon taalibe mu doon sa kilifa ndegam nag yéen am ngeen lu bari lu ngeen umpale yéen a ngi naan da ngeen war a yër téere sëñ bi dem leen yëri téere sëñ Tuubaa bi ndax ngeen xaw a xam àddina tuuti yàlla leen yàlla dim da ngeen delluwaat nag seen dëkk du ngeen ay sénégalais de du ngeen ay sénégalais delluwaat leen seeni dëkk boo xoolee wahabit si yëpp xam nañ fi ngeen dëkk du ngeen ay sénégalais xaaj bi duñ ay sénégalais foofu laa yem ak yéen nag na état jukki lii ndax ñi taal réew mi lañ bëgg nañ xool ñi ñan la ñu jàpp leen déglu leen waaw Ahmed Lo yàlla ngi lay weer ba cëgu dara kam